waaw jërëjëf kii de Abdou Samane Mbacké Modou Faty Khary lañ koy wax di ndongal Serigne Touba rek xam naa foofu doy na ci présentation Abdou Samane Mbacké moom sëñ Modou Faty Khary di kenn ci njaboot gi rek waaw. waaye parcours bi de sëñ bi xanaa parcours ndongal daara rek waaw ndongal daara nag bu ñu ko waxee mooy man dama gëm ne ambition bi war a gën a kawe ci ab jullit rombut garaatu nekk ndongal daara. bu yàlla dogalee nag ngeen toog fii tey di wut benn témoignage ci sëriñ Abdoul Ahad ubaydu rabbihi wa ibni cheikhihi seen xel jàpp ma dafa fekk ne sëriñ Abdoul Ahad ndaw ñi mel ne man ñi tombeek moom ñëpp ci jamono kàddu gi laa leen di faral di wax mooy ku ci jub bul ko sante sa ndey bul ko sante sa baay nañ ko sant sëriñ Abdoul Ahad ndax moo ñëw yor aw yatom di sàmm mayut kenn nga jàdd yu bari yu ndaw di jàll ñun ci suñ jamono mënta nekk parce que dëkk bi nga nekk loolu amu fi mayuñu la ko kon bu ma sañoo tiitaroo ne ndongol daara la kon ak képp ku mel ne man nañ jàpp ne ubaydu rabbihi ibni cheikhi Cheikh Abdoul Ahad la njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp ñoo am mission yu am solo yoo xam dañ koo réussir ndax saayir sa ñoo koy doxal Sëriñ Tuubaa yoral leen baatin ba mais Sëriñ Abdoul Ahad nag daf cee rawoon ñun ñi dëkkoon ci kër yu jege kër Sëriñ Abdoul Ahad ay leetar yu ñuy waxee naka sudut noonu ci sëriñ bi sax for nan ko ba tàyyi di ko yóbbu di ko jox sëñ Modou Mamoun Ñang wala kenn ca kër ga Sëriñ Abdoul Ahad ci boppam moo mujj ne fu ngeen gisatee leetar buy wax naka sudut noonu na ngeen ko xotti pour wax la ne la gàllankoor yi amoon na am goo xam ne nii li doon gàllankoor ci biir dëkk bi la jóge ay commerçant ak ay lu kenn mënta wax ñoo xam ne ci njaboot gi lañ bokk nekk ci Touba gi taxaw temm ci gàllankoor mission te moom mooy ki nga xam ne njabootu Sëñ Touba boo leen doon décrire da ngay gis ne ki ñu mën a tuddee le bâtisseur mooy Sëñ Abdoul Ahad Mbacké ubaydu rabbihi ibni cheikhi kon xilaafaam ak ni mu defee plan wu extension wu Touba ba tax na tey boo xamee àdduna ak ni muy doxee lotissement ba ñu lotisé Paris sur Seine laa wax de ñëpp di ko coow ci àdduna bi dafa mel ne loolu la ñu andiwaat Touba ni dëkk bi ronwe ni ko 30 bi wëree 70 bi wër ko ainsi de suite muy dem dafa amoon inspiration jaxasoo woon ak nit ñoo xam ne ni àdduna rek lañ jàng muy maslaak ñoom xam fu àdduna toll mu di ko def moo tax comme li nga junj léegi bi mu eggee ci nag yi fi nar a déborder seytaane nar a samp tànkom ci biir Sénégal et surtout ci biir Touba mu jóg nag taxaw nag jàmmaarloo ak loolu jihaad nag jihaad boo xam moo tax ñu bari ñu mel ne ñun bu ñu toogee bis nekk tey yu bari jaaruñu ci damay wax ne nañ ko sant ku baax bi mu Sëñ Abdoul Ahad Mbacké waaw damay faral di wax ne Sëñ Abdoul Ahad dafa am baat bu may utiliser lu bëree bëri bi mu dafa fekk li ñuy wax crise de personnalité et de référence kenn xamatul li tubaab bi wax sur quel pied danser ndax ndeyjoor nga war a jëm wala càmmoñ nga war a jëm kenn xamatul lan moo baax wala lan moo bon te moom mu yor mission war a defar jaam ñi toogaayu Sëriñ Tuubaa ñi njëkk a gàntal li Cheikh Ibra daan wax ci ñag bi lañ jógee jege tool bi lool tam war koo régler nag ci la collaborer ak état ndax état boobu Sëñ Abdoul Ahad ci la yoonu murid jékki-jékki am benn buur benn renaissance benn jógandoo boo xam ne nii ku ko defoon te àndoo ak état du sotti état Abdou Diouf egg na ci léeg-léeg mu toog naan ko papa ndax dangaa xamante Khomeini ndax yaakaar ne ni Khomeini def la Sëñ Abdoul Ahad nag nar a def jamono jooju maa ngi école primaire am na ku ma wax ministre ca jamono joojo ne ma man dama jébbulu xam nga lu tax ma jébbulu ma ne ko déedéet mu ne ma damaa yaakaar ne murid yi dañuy jël réew mi buñ ko jëlee fekk na man murid ministre wu murid lay doon tellement que dafa am lu Sëñ Abdoul Ahad amoon muy shawka rigueur Sëñ Abdoul Ahad du wax kenn di ca teg benn kàddu bu dul jëfe rek ba tax na ma diggante ma Abdou Diouf nga xam ne moo ci gën a siiw wone na lu bari tax na Sénégal dem fu sore tax na jàmm am ci réew mi
lu ko jiitu noonu l'islam bi daf daan joué ci suñu ngëm bu dutoon ak Sëñ Abdou Lahad naga ne da nga dégg guerre boo xam ne murid lay doon ak tijaan wala tarixa ak tarixa waaye Sëñ Abdou Lahad moo taxaw nag dara intéressé wu ko loolu jàmm ji Sëñ Tuubaa doon ñaan dëgg ga Sëñ Tuubaa doon ñaan moom ma daan wax naan ana ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahi almuqafa nasiri alxaqi bilxaqi li ma ñor fa mooy baatu xaq boobu dëgg bi ko inspiré ba nga xam ne buy woy sax aaru poète bi dëgg boobu daf ci jeexital Sëñ Abdou Lahad noonu la doon doxee donc moom ak Abdou Diouf yàlla dogal mu yor mission boo xam ne daa war a liggéey ci loolu Abdou Diouf xam ko nag toroxlu nangul ko ba yàlla dogal mission boobu jàll xëy na lépp du waxu micro waaye xam nañ ci lu bëree bëri loo xam bu ñu ko waxoon nga xam ne lii ma lay wax Sëñ Abdou Lahad joué na rôle boo xam ne nii nun duñ ko gaaw xam wala xëy na yawmal xiyaam ca fajar la ko jaam ñi di xam waaw te nag yemutoon ci xam saayir kese dafa yoroon jëmmi Baay Faal bu ñu ko sañee wax doxin wi xaalu murit ji dafa am mag ñu ñuy tooñe ñun mbàkke ne mbàkke ay cheikh lañ mais bari wu ñuy murit Sëñ Abdou Lahad nag murit la woon gëm Sëriñ Tuubaa yor xaali murit di daanu jëli murit sama woy ju Sëñ Modou Faty Khary da daan dugg lu bari xalwatu di fatu yu yàgg nekkoon nag xaritu Sëñ Abdou Lahad gannaaw bu Sëñ Abdou Lahad nekkeeb sëriñam ba noppi benn bi Sëñ Modou dugg ay weer xalwatu ba mu yàgg mu dagg xalwatu ju génn bi mu génnee ñëw ci Sëñ Abdou Lahad xam naa magum taal bi mu ñuy wax Mbàkke Mbay lii ma lay wax fekke woon na ko ab électricien nekkoon kër Sëñ Abdou Lahad bi Sëñ Modou ñëwee ana ku baax ki ñu ne ko mi ngi ci biir Alaaji Mbàkke ko tontu mu ne nañ ko fëgg Alaaji Mbàkke ndax kenn xalaatut di fëgg Sëñ Abdou Lahad Mbàkke Mbay xool Sëñ Modou nangu caabi ci Alaaji Mbàkke ubbil ko ne ko da ngay gone waaye ku gis Sëñ Modou Faty Khary nii mu ñëwee war nga xam ne mënta ñàkk gis Sëñ Abdou Lahad biñ ko ubbilee ubbi kees dugg ubbiwaat kees ba ca ñetteelu kees ba joxoñ ko ne ko feelaa ko mujj gise mu daldi jàpp ci loxoom Sëñ Modou daldi fëgg bi Sëñ Modou Faty Khary fëggee Sëñ Abdou Lahad am na gone yu ko waroon xam naa fajar geeg yooyu mu daldi ne xool leen ku mu doon mën naa ne la diw ak diw fa nekkoon ñu ne ko Sëñ Modou Faty Khary mu ne ko na agsi bisimilah Sëñ Modou mu daldi agsi toog Mbàkke Mbay toog ak gone ya fa nekkoon Sëñ Modou ne ko comme moom da doon nab-nabi ci góorgóorlu yor kurus boo ne ma ngay woo xuddaam ma ngay woo rawaan ma ngay def lële waaye nag day tëju pour mën a am loolu mu daldi ne ko daal bis nekk tey jii avant 11h da nga rey juróom-ñaari xar yu weex tàll tëj sa biir kër gi nga ko war a def Sëñ Abdou Lahad ne tekk Sëñ Modou yaakaar ne loolu daa jàppandiwut mu ne ko bu jàppandiwut ma yónni tànjang sama chauffeur bi mu dem këb du am naa ko fa ñu andil la ko Sëñ Abdou Lahad ne tekk ba mu yàgg mu ne ñokket jàpp ci loxo Sëñ Modou Faty Khary ne ko Modou kaay Sëñ Modou jàpp ci loxo Mbàkke Mbay ne ko yow it kaay ñu ànd ñoom ñett jiitlante muy ubbi di ubbi ba egg ci genn kees ne ubbeet ñu fekk juróom-ñaari xar yi ñu tëdd mu ne ko Modou def naa ko bi ma julee fajar ba noppi te Sëñ Modou daa duggoon xalwatu Sëñ Abdou Lahad nekk ci biti di wax ak jaam ñi pour wax la ne la kooku du nitu ordinaire am ko te xamoo ko nag bañ koo am da koo gën ndax da nga ko mën a wuti mais Sëñ Abdou Lahad moom lii fi taxaw ci yoonu Sëñ Tuubaa ku ne mën nañ ko cee tudd waaye Sëñ Abdou Lahad ci biir muy dëkk bi di Tuubaa muy ñoŋoog jaam ñi muy ñoŋoog alxuraan muy ñoŋoog xasida yi lépp Sëñ Abdou Lahad
booy dégg waxkat yi ku mel ne peex di wax nangam Sëñ Abdou Lahad nangam Sëñ Abdou Lahad dëgg la ngéwél lay wax waaye li mu wax lépp nag dëgg la Sëñ Abdou Lahad la fii daal jaar na fi ak sama baay man ma xam ko tudd naa leen ay tur bu leen neexee ngeen vérifier ko loolu nag lañ mën a laal ci làmmiñ waaye liñ mënta laal dafa bari lool. waa xam nga sëñ Modou dañ ko bàkke woon diraaya xam-xamu lasaraar ak defar jaam ñi sëñ Fallu féetale woon ko ba tudde ko docteurul islam loolu ñu ko féetale woon nag dafa fekk ne doomu sëñ Tuubaa lañ dut yamale fenn waaye ndekete sëñ Abdou Lahad da caa géeju moo taxoon ñu def nii ñoom ñaar moo waral bi ko sëñ Modou joxoñee ci loo xam ne nii xilwatu ak i'tikaaf moo ko may sëñ Abdou Lahad nekk ci biti di ànd ak jaam ñi ñuy bokk di toog di añ di reer ba pare def ko avant mu koy wax. am na taalibeem bu mag bu nekkoon Tambacounda yaakaar naa sëñ Moustapha wala nangam dem moo ko fa nekkaloon mas nañoo wax ci loolu waxtaan bu xóot a xóot mais defut lu dul confirmer lii ma lay wax. sëñ Abdou Lahad baatin moo ko gënoon xam ñëpp waxuma baatin bi nit di judduwaale wilaaya dafa am bi nga xam ne jaam bi dañ ko mooñaale mu judduwaale ko daam boo xam day liggéey ba am ko bi mu ganee àdduna ci njabootu Serigne Touba am bi mu judduwaale ba noppi bi ñuy liggéey da ko liggéey ne ñëpp ba gën koo xam ñëpp door a toog nag doonu Baay Faal ku ko gis doo xam ne sëñ Abdou Lahad mi ndekete saayir la waaye baatinu kese la loolu moo taxoon mu jaxasoo ak sëñ Modou Faty Khary ñun nawloonte njaboot sëñ Touba ku fi nekk lay gën a ñor mooy liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bi et surtout ci jumaa ji mu féete woon ci foo xam ne néew na ku ci taxawaay booba tudde na ko doom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Modou Faty Khary biñ mujjee def màggaloom gi mu koy defal rek ak chaque année sax sëñ Sidi moo ko taxawaay bu rafet ñuy profité ci loolu di ko ziyaare bu baax di toroxlu ci kanamam di ko ñaanal li ma koy ñaanal fu ma ko fekk mooy ñaanal ko mu yàgg fi te eggale liggéey sëñ Tuubaa bi lum ci bëgg a eggale na ndax xam nañ pas-pasom xam nañ détermination xam nañ donnoom sëñ Abdou Lahad zahiran wa batinan yàlla na fi yàgg lool te yar na wér lu mu bëgg a liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko liggéey waaye daal nga xam ne yaram sëñ Abdou Lahad moom du lu gone di waxtaane sëñ Abdou Lahad mag moo koy xam ndax saayir si rek lañ doon gis te baatinu kese la sëñ Abdou Lahad samay nit yi ma gën a jaxasool dañ may faral di wax ne booy wax ba ne ubaydu rabbihi wa ibnu cheikh yi dañuy tiit ma ne leen kooku mooy sama dalil ci pas-pas su may kaf bu ne doo dégg baatu Cheikh Abdou Lahad fu ma ko waxee rek jàppal ne maa ngi ci xadara bi sëñatuma waxe bakkan li ma gën a marqué ci moom mooy ngëmam Serigne Touba ndax Serigne Touba Sëñ Abdou Lahad da koo xam lool waaye nag gëmam Serigne Touba daal jaaxal na ma lool waaw ndax doxiin boobu doomu Sëñ Touba kenn waxaaliwu leen waaye nag doxiin boobu doxiinu Baay Faal la moom la doon doxee moom Sëñ Abdou Lahad kon li ma gën a marqué ci moom daal bokk na ci mooy pas-pasam détermination li may faral di wax dalil ci gëm sëñ Touba moom mooy sama dalil moom sëñ Abdou Lahad mooy pas-pas bi ma la wax sëñ Abdou Lahad moom yoonu sëriñ Touba nekkul yoonu xalaat ak science ak lépp du ay théorie la bëgg a wax yoonu sëriñ Touba pas-pas la ak dëggu ak baatin nuuraaniya bu leer nañ loolu nag sëñ Abdou Lahad daf cee jiitu woon ñëpp ba pare wone ci yoon sëñ Abdou Lahad muy ab taalubeem muy doomam muy sëtam koo ci xam li ngay njëkk a xam ci moom mooy pas-pas boo xam ne da ngay am personnalité bu mel ne gaynde da ngay ñeme gi nag li ko waral li ñuy wax ne ku ñeme dañ laa déey dafa am lu muy dund ci biir jëmmam ci gëm sëñ Touba xam sëñ Touba xam yoon wam tege woon te tege ca moo waral buy wax wala muy jëf boo koy xool gaynde ngay gis ab Baay Faal ngay gis waaw ku daray àdduna safut moom ngay gis kooku daal buñ ko dee xalaat dëgg-dëgg
royukaay la boo xam ne modèle la ci yoonu Sëriñ Tuubaa modèle la ci lislaam modèle la ci askan wi mu bokk muy askanu maaram mu jigi day moo xaw a moo gën a yéeme daal ndax mission bi yàlla buy jeex du neex jaam ñi ndax bu ko ñëpp di nangul bi ñëpp demee ba ne ay la yeween wolof dañoo wax ne ay du mosa yeween fu ko jaam waxee rek jaaxle na waaye biñ demee ba ñëpp na ay la yeween suñu blaat kat ku bëggut a def lii mu wax sooy ba nga seet foo jëm ñëpp nangu nañ defaloon sëñ Touba sëñ Moussa Ka di ko wax ñëpp ne nu tallali baat kenn yënguwul ci xarnu bi boobu la dal dem ñun buñ ko sañoon bi muy dem dañuy continuer nekkaat feek moom ba gën a am ngërëm moom waaye nag biñ demee nag ba ñëpp nag di bëgg a xam nu mu demee yàlla bëggut loolu nag la daal di fàddu suñuy bët bàyyi fi ku mate ne sëriñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad ñu koy ziyaare ci bis bi daal di ci ziyaare sëñ Amsa mi nga xam ne ci jotaloom ak xamam àdduna moo waral jataay bi am ne man génnatuma ci yooyu waaye moo ma woo jox ma ndigal xam na ne bu ma woo ma génn kon sëñ Amsa jërëjëf sëñ Modou comme ni ma ko waxee bokk ci ñi ma initié ci xam-xam maa ngi koy nettali doomam léegi moom it yàlla na fi yàgg te wér sëñ Moutala sama xarit la benn lañ ak njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp bàyyiwuma kenn di leen ziyaare ci bisom bi di la dig ne beneen yoon boo xam ne béttoo ma daañ préparé lu gën a yaatu ci Cheikh Abdou Lahad ndax nun xamuñ ku dul moom waaw nun ñi gone yaroo Tuubaa gi luñ la wax lu du sëñ Abdou Lahad dañ lay war ndax bu du toon ak moom kenn ci ñun du tekki dara kon yal na yàlla yokk ay leeram mission bi nga xam ne ba muy wax université bi jërëjëf sëñ Mountakha bi mu koy wax booba ñun ña nga ñànk di jàng waaw bi mu koy wax xel xalaatut àll booba corniche Touba bi da nga jaar ci ay tool jaar ci ay dédd door a egsi ci corniche bi jéggi ko nag door a dem ñànkaak feneen moom mu xalaat ne kon dëkk bi daa war a rëy ba nañ ko ceinturé mbedd mu toll ne corniche bi def nañ ko lu jege fukki at loo xam ne nii ay tool daa nekk ci diggante bi ñuy wax naan ñànk gee de sëñ Blanc nee na daara ji gën a mag ci Sénégal da koo bëgg a yóbbu foofu muy université bi ba tey doomam ju baax ji sëñ Mountakha yàlla yenkiwal ko mu xam la sëñ Abdou Lahad doon joxoñ yal na egg ak jàmm sëñ Mountakha yal na fi yàgg te wér sëñ Abdou Lahad yal na yàlla sàmm njabootam gépp ay doomam ay taalibam ay sëtam képp koo xam ne nii xam nga cërub sëñ Abdou Lahad ci kër Sëriñ Touba yal na la ci yàlla defal ndam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh